salaamaaleykum yéen ñi suivre Paradise Info am nañ mbégte ak kontante ñëwaat ak yéen ci seen beneen xibaar ñi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bés cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal yaa ngi ko mën a gis ci saa si dañuy dem ba France ñett gendarmerie yi nga xamante ni dal dina ñàkk seen bakkan ginnaaw benn waay bi nga xamante ni daa dal di tiré ay bal fetal ci seen kaw ci la jaar waale mooy waajooju dar di xalu ay atam ñu mu nga toll ci 48 ans ay jot nañ ay xibaar yi nga xamante ni nee nañ waa ji dafa amoon wéradi xel loolu mi nga amee fee sa France ba léegi dañuy dem ba Centrafrique tey ci dibeer bi le 27 décembre 2020 moom la ñuy amal seen élection présidentielle ak seen élection législative yi ñu war si jàkkaarloo lu toll si fukki candidat ak juróom-ñaar ci ñu war a oote nag ñu nga toll si 1,8 million électeurs war a tànn seen njiitu réew ak seen 44 députés ba léegi dañuy way dem ba ni see tey tamit si dibeer bi la ñuy amal seen élection présidentielle le 27 décembre la ñuy amal seen élection présidentielle yi ñu war si xar lu toll ci 7,4 million électeurs ngir ñu tàqale 30 candidats yi nga xamante ñoo war a janoog si élection yi ba léegi dañuy des si Sénégal ak naqare tiis di génn àdduna suñuy maam suñu yaay booy Seyda Mariama Niass di doom si Cheikh al Islam Baye Niass moom nag génn àdduna ni ki le 26 décembre ñu koy ñaanal yàlla fu mu jëm gënal ko fu mu jóge te mu oyofal suuf si comme sotti ko yërmande si dara ji yonent bi ñu leen di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ko jërë ngeen jëf surtout lii lañ leen indi leen si xibaar yi ñu leen di ñaan ngeen abonné si chaîne bi bés cloche bi notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal déglu ko mën a gis si saa si jërë ngeen jëf léegi si beneen xibaar si Paradise Info